boobu noonu toog naa ay midi mu woo ma ne ko foo nekk nii mu ne ma ñu ngi nii jugee ci côté tribunal di jëm cité kër góor gi quoi ma ne ko waa baax na ñëwal nga ñibbisi quoi mu ne ma waa baax na maa ngi ñibbisi mais après bi par la suite laa toog ba yàgg dégguma ko te affaire yi gën a yëngatu côté ngoon gi noonu ma koy woo téléphone am jotuma ko may insister jotuma ko bi ma toogee ba ay 20h 21h ci la ma woo ci beneen numéro ne ma booy mujj nañ ma arrêté quoi ma ne ko looy wax ni mu ne waaw mais nag bu ko wax waa gaale ma ne ko non si faaw ma wax leen ko parce que depuis boobu ba léegi ñu inquiété wu ci yow xamuñu ci loo nekk faaw ma wax leen ko comme li am na ba pare suñu borom moom natt bu mu teg sa kaw force mu dal sa kaw mënoo cee mucc waaw boo toogoon fii sax mën na la fekkee fii jàppee la fi wala bo mooy loolu noonu leneen dal la ndax am na ñu si ñàkk seen bakkan te gënoo leen am ñoo xam ne ñàkk nañ si seen cër te gënoo leen suñu borom moom lu mu dogal ci yow loolu mooy am bon comme xës na am ba pare moom yàlla baax na quoi dina jeex incha allah rabbi lépp boobu ba léegi ñu nekk ci yéegal wàcc après ñu indi leen tribunal xam nga retour de parquet ba ni leen di déféré waaw ñu leen parce que ñu leen déféré bu ñu ne daaw bu ñu ne suba non si premier jour koor gi ci lañ leen déféré fii nii 100 mètres quoi waaw lépp boobu ba léegi nag ñu ngi ci yéegal wàcc ba fi mu toll nii ñu ñaan yàlla nag bu bokk ci ñi nga xam ne moom la ñuy libéré. incha allah ci wàllu défertage bi ñu koy defaree pour mu ñëw est-ce que bi nga ko gisee wala moment bi nga ko gisee gis nga ci moom benn changement parce que ñu bëri ñu ngi atténuer naan am na ay torture yu ñu leen doon def ñenn ñi ñu ngi leen doon dóor ñenn ñi tamit ñu ngi leen defoon ay mandarga est-ce que bokk na ci ñooñu noonu bi nga ko gisee. bon man nag moom doon na jàmbaar boo xam ne wax dëgg yàlla maa mën a subir loo xam ne sax yow mën nga koo bañ a xam. ba ni ñu nekkee budul ci manifestation yi nii sax li mu doon dund Maroc. maam yow bu la ko expliqué wul mënoo koo xam doon na gaynde goo xam ne ba fii nii boo ñëwee visite sax moroom détenu yi nga xam ne moom ngay gis xam nga dañ lay wane ne maam kii jàmbaar la dañ la koy wax ñoom si biir si biir foofu noonu di la ko expliqué naan la kii gaynde la jàmbaar la parce que moom mën na dund lu metti sax mais mënoo ko gis si moom quoi parce que chaque jour mi ngi def loo xam ne rek yow mi nga xam ne yaay mbokkam tey nga bañ a toog sa xel di jaxasoo ci moom ak yooyu noonu. mais nag li mu dund dëgg xëy na bu génnee dinañ ci am lu ñu leer. waaw mais ba léegi biñ ko arrêté jàkkaarloo moom les yeux dans les yeux. ankay parce que damay ñëw visite chaque jour. te chaque vendredi damay ñëw visite. li mu lay expliqué mooy fii neexul mais nag jàmbaar moo koy dékku ñu ngi koy dékku comme ni ko suñu morom yi di dékku. waaw coono yi fi nit ñi di wax moo fi nekk mais nag. ñun dund leen lu gën a tar lii nii. waaw métti na ba fu métti yam mais yàlla bu ko waree jeexal da koy jeexal. loolu la lay wax à chaque fois. waaw du nangoo développé bu baax parce que day bañ yow ngay jaxasoo wala ngay dem kër ga di expliquer. parents yi di gën a jaxasoo ak yooyu noonu mais man gëm naa ne. li métti lii nit ñi di fi wax moom lañ fiy dund. parce que kaso moom ku ne neex na moom da ngay wax lu la neex rek. waaw mais nag jàmbaar dëgg moo koy dékku. waaw parce que natt boo xam ne maam yonent yàlla Yusufa jaar na si. ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne ñun moom la ñu doyloo mu doon suñu wasila la jaar na si kon yaakaar naa ne ku gëm yàlla bokk na si say nattu te bokk na ci lim lay defaral waaw am na ñoo xam ne it bokk na ci lim leen di yàqal mais yàlla nañ ci yàlla musal waaw ñu wax seex bu ñu waxee seex wax moitié maanaam sa genn wàll la depuis boobu amee ba léegi ana lan nga xam ni yaa ngi koy sentir sa yaram mu métti la torop ndax boo xoolee distance bi ngay jógee métti na ci jógee 100 mètres yaa ngi jógee ba Kër Massar Kër Mbaye Fall dafa xaw a sori si li ñu dund moom buñ ne neex na dañuy wax luñ neex rek waaye comme li ma la wax rek nit moom boo gëmee ndogal maanaam dina am loo xam ne maam di nga ko dékku ndax suñu borom moom mooy xool ku ko neex mu teg ko ndogal ndax depuis boobu ba léegi maam melu ma ni ma meloon carrément mais maa ngi jéngu quoi maa ngi koy jaayante parce que nangu naa ne ndogal la waaw ndax des fois damay toog sax nekk ci leneen absenté maa ngi ci leneen quoi nit ñi dañ may laaj mais doo mën a expliquer lépp te yaakaar naa ne am na ñoo xam ne sax jàpp nañ leen nit ñi xamuñu leen dañuy métti lu loolu noonu di ko dund rawatina koo xam ne yéen waxuma la maa rax mais yéen a bokk benn biir bu ngeen génnee ci même instant doon ay seex loolu lu ko gën a métti amul su ma nee la méttiwul damay wax lu ma neex mais dama koy dund rek doyloo ko yàlla te xam ne tey bu si ñàkkoon bakkanam tamit lay gën a métti bu si ñàkkoon bakkanam tey fi mu toll nii leneen la ñuy wax boo ñëwee di ma poser question da nga naan ki fi jugee dem si yàlla si yàlla na xam nga te ñi fi jugee tamit gënu leen ñooñu yàlla na sam borom yërëm te xaaral leen ci àjjana yu gën a kawee te am naa njort ne sax àjjana la ñu jëm waaw dañuy njort rek ndax ay jaamu yàlla lañ parce que ci li ñu jugee nii mën naa ne jihaad la ndax nit ki buñ lay noot
da nga ko war a mën a jaayante ci kaw boo ko mënee moo xam nga metti lu ko sa xol wala moo xam nga jëf ko nit ñi gis wala moo xam nga wax ko waaw. ana ban jàngat nga am ci justice sénégalais bi ni ñuy doxee instant bii nii. non loolu moom jàngat bi daanaka daa soriwul loolu maam liir yi dooru judd sax xam nañ ko barki dem moo njaay maa ngi seetaan TikTok fekk gis benn xale boo xam ne suy am 3 ans wala 4 ans ci lay yem mi ngi wax ne justice bu Sénégal ni muy doxee baaxul loolu bu ko xale bu am 3 ans di wax wala 4 ans yaakaaru mu ne ñun mag ñi nii moom war nañ mën a ñàkk bañ a am yaakaar que ne ñii ni ñuy doxee baax na wala baaxul loolu moom saful wax. justice ku nekk xam ne dañ leen a tënk. dañ leen a tënk moo tax ci ki leen tënk lu mu ko neexee rek ñoom noonu la ñuy doxee. mais incha allah rabbi dina fi jóge bu soobee yàlla yàggul dara. waaw ndax ñun gëm nañ ko te tamit. focus rek incha allah rabbi focus rek. ba pare yaa ngi wax ni combat bi jeexul même su amaatoon da ngeen di wàccaat defaat loolu. wallahi azim billahi wallahi wa taalaahi man chaque jour que jëfee nit ñi dañ may woo yow toogal bul dem parce que sa seex mi ngi ci kaso bi mbaaw rek laa leen di wax parce que man doon naa nit koo xam ne li may xeex man la quoi man la intéressé su may génn di dem nit mën na koo bañ a yëg xam nga ba ci jour bi nga xam ne moom la ñu rey laasana booy cag-cag bi dëkk Kër Mbaye Fall sama xarit la woon sama atelier la daan nekk chaque jour ci biñ ko dencee noonu boo pare bi gars yi wàccee di manifester maa ngi woon ci terrain bi parce que maa ngi boole ñaari naqar rey nañ sama xarit sama seex mi ngi ci kaso bi ñu tëj presque 1 an mënu ma fexe ba gis ko man mën naa ne sax loolu moo ma gën a poussé pour ma wàcc ci terrain bi pour xeex mais bi may dem kenn yëgu ma sama gaale bi may wàcc ci terrain bi di dem kenn yëgu ma parce que intéressé wul kenn te xam naa ne buñ ma yëgoon du ma wàcc dem tax foofu tolloon naa ci mer goo xam ne yaakaar naa ne wàcc ci terrain bi mooy faj sama naqar parce que nit ñi buñ leen di juger quoi nit ku nekk fi mu toll ba tax muy def li muy def yow da ngay ñaan suñu borom mu bañ laa tollu le foofu ndax affaire yi ay tolluwaay la man jamono jii laay door a gëm ne kuy xaru kooku li ka tax di xaru wallahi bu toogoon expliquer la ko yow wala yow nga dund ko di nga xam ne kii li ka tax a xaru da nga ñaan suñu borom mu musal la ci loolu nit ku nekk fépp fu muy toll ba tax muy def li muy def ñaanal yàlla rek mu bañ laa tolluloo ci état boobu noonu mais bis boo fa tolloo di nga xam ne kii lii moo tax mu def lii boo yi nga xam ne ñooy génn di manifester li leen metti ba tax ñuy génn di manifester muñ la rek muñ bool bi saa bu feesee day tuuru ñun ñi yàlla mayoon nag ba tax génnuñu ci terrain bi ci jamono yooyu noonu di xeex xëy na suñu muñukaay moo desoon rek mais ñoom li tax ñu génn di xeex seen muñukaay dafa fees parce que li leen metti ñun moo ñu metti ñu ngi ko doon manifester suñu xol mais mënuñu woon wàcc ci terrain bi mais biñ demee ba par la suite lañ xam ne maam ñii li leen metti ba taxoon ñu wàcc ci terrain bi ñu ngi ko doon yëg ñun ñu ngi ko doon yëg wàcc ci terrain bi moo tax man la bu doonaatoon tey barki Serigne Bamba Mbacké dañuy wàccaat ci terrain bi wallahi azim parce que dëgg moo njëkk mooy mujj doole mën naa ne ci li nit ñi foog moo mën dëgg ndax suñu borom mooy doxalee noonu ay mbiram ndax luy neex du njëkkee neex quoi faaw mu naqari parce que ñi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla yónni si ñun ñi nga xam ne ci moom lañ jokk gis nañ wala dégg nañ nattu yi nga xam ne dal na ko ci bi mu bëggee taxawal l'islam ba ci ñi nga xam ne ñun mooy suñu branche ci ñoom muy Serigne Touba et cetera Maam Alaaji Malick ñeneen ak ñeneen li ñu dund ñoom ci mettit mu jaral leen maanaam jaayante ko ak seen borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk ñun fekkee wuñ ko waaye dëgg la ndax jàng nañ ko te dégg nañ ko waaw kon nit mënoo ne da ngaa bëgg lu neex ba pare te mënul metti ci yow loolu c'est impossible loolu mënul nekk tey mënoo ne da nga bëgg sa réew changer nga toog croiser say bras ne sama yoon nekku ci bu ëllëg bu changer donte ne yow neex na mais yow day boo toogee ak sa conscience tranquille xam ne man ñi te lii nii ba mu yegg si fii man moom aw ma jom boobu noonu man naa génnee sama bopp ci loolu bu dee nit nga yow bu nit ñi di toog di wax da ngay noppi. dëgg la depuis ce matin ñu leen woo pour li nga xam ne moo di libération bi mu ngeen nekk di xaar am nga yaakaar wala woote nañ wala pour wane la tey ñii libéré sa seex ci bopp. waaw parce que ñun mooy li ma wax rek ñun yoruñ liste dañuy ñëw di xaarandi ko rek di dékku ci yàlla xëy na nag am na ñoo xam ne ñoom xam nañ liste ñu war a génn tey mais ñu ngi xool def ay recherche kuñ ci mën a gis laaj la mais peut-être mën nañ am surprise tey
bu boobaa sax dinañ neex trop yàlla na ko yàlla def tey mënu ma la wax ne tey bu ma ko gisoon nii mu génn waaw mënu ma la wax ne man nii laay def mënu ma la ko wax parce que namm naa ko barki Serigne Touba Mbacke namm naa ko trop ndax moom du sama seex kase sama waay la sama réel jóola moom lu ne la ñuy partagé man mooy sama xarit. metti na Assane ak Ousseynou ñu séparé leen dafa metti waaw. ñu ngi lay masawu ñu bu baax a baax. waay di ñaan tamit libération ay yàlla na ci bokk. allahumma amin amin yaa rabbi amin yaa rabbi